asalaamualeykum maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéene dellu si ak yéen ci yóbbulu bés bi. ku bëgg bu ëllëgee yàlla sàng la ca càngaayu aljana ya del fexe bay fekk ku rafle nga wutal ko koddaay te yàlla tax. del fexe bay fekk ku rafle nga wutal ko koddaay te yàlla tax. ñoo ngi ko toxalee nag ci téere buñ naan Sirkul Jawaahir Sëriñ Tuubaa wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibra